auzubillah bismillah barke borom tuuba asalaamualeykum wa rahmatullah mbokki julli mbokki taalibe yi nun waa daare sëriñ Habibullah di mboolem ñi fa masa jaar jànge fa alquran wala xam-xam ñoo leen di yëgal ak a woo ci bisub ñaan bisub sant bisub alquran bisub fàttaliku kenn ci jàmbaari sëriñ Tuuba yi doon kenn ci rakki sëriñ Tuuba yi te jaayoon lépp jënde ko ak taalibe dëggal ca ba ràññiku ca lool muy sëriñ Habibullah doon kenn ci jum yi sëriñ Tuuba jafal ci ak leeram samp leen ñuy gindee ci yoonu njub doon koo xam ne it sëriñ Tuuba jiitu ci wàccaayam moo ko bindal ci àlluwa dalalal ko boppam gannaaw ba mu boole kook maam Cerno mu di ko jàngal waaye muy saytul boppam ab yaram ba wóolu ak matam ba tax na sëriñ Tuuba waxoon ne lim bëgg ci ak njabootam ci wàllu xam-xam ak jikko ya nit di làmboo ba mën leen koo xamal mu wax ne loolu yi day sëriñ Habibu mën na ko lii firnde lool yi mooy Cheikh Mouhamadoul Moustapha bi muy taxawu ginnaaw sëriñ bi njaboot gi ci seen wàllum njàngum xam-xam dafa woo sëriñ Habibu ba mu ñëw mu ne ko sëriñ Tuuba day bi may dénk njàngum njaboot gi bam ma waxee lam ca bëgg ak nam ko bëggee daf ma caa tegal ne ma loolu yi day Habibu dana ko mani sëriñ Tuuba jooji nag moo barkeel ci léppam ba tax na sëriñ Habibu daana wax ne fii day lu fi waay xamee du bokk ak la nga xamee faneen ndax sëriñ Tuuba ko fi def liy dëggal waxam jooji nag mooy boroom jamono yi génne ci daaraam mënees na cee tudd ku mel ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom sëriñ Tuuba sëriñ Saalihu Mbacké moom sëriñ bi ak Cheikh Souhaïbou ba ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada ak sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma sëriñ Mbacké Madina sëriñ Modou Boussa Dieng sëriñ Moustapha Bassirou ba ci Cheikh Mouhamadoul Muntaka moom Cheikh Mouhamadoul Bachir mii nga xam ne moo jiite yoonu murit tey jii yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ñii ñëpp ak ñeneen ñuñ mënta lim jaar nañ ci daaray sëriñ Habibu génnaale fa xam-xam boo xam ne adduna bépp ñi ngi koy jariñoo ak ñeneen nag ci doomi seex yi loolu yi di dëggal ne la sëriñ Tuuba doon wax ne dana ko man dëggal na ko nag ci ay jëfam ak ñi génne ci moom sëriñ Habibu nag doonoon ko maanu doonoon ko sàmmonte doonoon ko boole sariya ak xaqiqa loolu yi tax njabootuk sëriñ Tuuba gépp doyloo woon ko ba def ko muy ilimaani jumaay Tuuba di jiite mbooloo mi yëpp mu doon koo xam ne nag mës sa jaar ci jëfi ndaw ngir wàccaayu sëriñ Tuuba woowu jiitu ci moom doon itam ku amul cër ci boroomam sëriñ Souhaïbou daana bari lool ñi muy faral di wax ne dee leen siyaare ji sëriñ Habibu ndax ci aarif billahi yi la bokk muy ku liggéeyal sëriñ Tuuba nag ci ngën gi luñ koy liggéeyale dond ko itam ci ngën gi luñ koy dond te mooy xam-xam ak ragal yàlla sëriñ Habibu moom yi nag moom la ñuy fàttaliku ci ay ñaan di ko def bisub daje di ko dajee ca daaraam ja ca daarul xuddoos ngir man faa dajale suñuy ñaq tàbbal ko ci liggéeyu sëriñ Tuuba bu rëy bi bis ba nag war a doon gaaw bi ñu jëm di tolloog fukki fan ak ñett ci weeru tabaski muy tombeek le 25 août muy ñaar fukki fan ak juróom ci weeru août ñu ciy soññi mboolem jullit yëpp ndax lu baax ñëpp a ko bokk di ci woo mboolem murit yëpp te di leen ci soññi ndax ñoo ko moom waaye di ci soññi bu baax mboolem ku mas a jaar ci daara ji wala ngay soppeeb sëriñ Habibu ñu ngi la ciy soññi bu baax ndax ñoo ko war a saytu gaaw bi ñu jëm la war a doon maanaam buñ tabaskee gaaw ba ca sës incha allah rabbi ca daara ji ci daarul xuddoos nekk ci wetu 30 kër sëriñ Cheikh Bambali